mune ba señ bi ni ibra fall yoonu leer na borom bi kon soxna ñeema ba jëm jëm ba lu gaay jëm ci mën da soti ibra fall ndawul yalla nga faaw ma ñib ci wat señ ci ba bam demé na xam nga fum fanaani keur amé quraish ni ci teen jigen bo wacce wajjo ji fobal sant ju fum tuddati mori shadeh na bak cheikh rafal nikiti dama jang ndar ba daana ko ci rakkay keur gouverneur hotel bobu ñu na hotel de la poste fa la yoxo mbokk vitrinaire lepp tan vitrinaire bobu 600 000 la jaar ak momu lama allah juf jox 400 000 juroom ñet fukki juni akum xam da di joy na ma barke señtu babu mo doon jigen fu ndaje ya ko yagal kero la xamne allah juf nit man dama waru ma ñet sama ndey dama waru kero man mari dama dama yobu ko barke xamane may gay fay bi andal yu sunu landal ni yor ben saglar bo auto bi tambali ni fi bo fele yene ko dama dugge so xabe dama nelaw man musuma jox auto bu sedd nonu len xawma bare galax len bu liggey xaw mo do dama na yoxal fa depart ha ma waxe mo ne ma waccal manako duma noko wacc parce bi ci lay dekk ma barke señ baba alhaji umar shadeh la gëna tara duma ñëndu ko pour dem jakar lool fa la dem commande fam xar 110 000 xar mo defar ba pare la la xati biir bi ay nan lañ ci rokos ak cera xima ko ba ci la nek ba no tis bar barke xar mo li ko wandu ko wax xara ko barke xara ko xala ben ñi jullé tis bar ma ci xar ma la ci jox mouride shadeh la barke señ 400 000 lama jox kéro dama addi señ ko ba dama ma man amna say son ci bensik yag na ko deglu waye musuma xamna yaay señ adama yow manako mangi numéro téléphone cartouche lepp lama jox barke señ ci fa sa bu ñëwé sénégal gi bala dem barke señ ci deggal wajjo ji garde corps bi koku ñi daan jël yu bari rek mom nak limi daan dafa bari xawu lu ko dal rek kokul ma ci limi daan la ci mom day fonkal waye boy la rek muy dem comme cheikh nema ko yow moto garde corps man do yow man dama war xawu lu ko dal takat fonkal la xam ngeen li waye boy bu ma rek muy wey day na war dal waye na gis nga galaj baxu gis nga lamb ji ku ci rek mo galaj lega de ñu ne lañu defante am na gis mbeur mo xana ñent baram am la jox ñent baram bayam doole ci baxu muy juroom la ilaha illallah dama melo yalla tax amu ci kenn ko xane señ ci ba jar na dag sa baram bi ko mbare ta ko ba mbeur mom bu mu tudon tay nga waro fofu da la yam tuduma kenn ma waye lamb ji ku ci ne amo bop leñu sul estat bi maxna fay bet genn guddi jayna balam bi ma da andal xam ngeen ko yalla ko yalla yiram gañu na bobu dañu jaggu won fi Grand Dakar jaar fi duggu auto ñew fi sun auto kër bi barke señ bamba gis na fi ci lamb ji juroom benn bop mbam yeen sulo do genn guddi estat de ma jobbi ak mo mustafa geey di bare ak mbeur momu dekkon geejje way num tudde ci dara de du balla gay ki mo jeex mo fadam juroom benn bop mbam mako tegg ba fi ci estat bi mbam mu ci ne bobu terkal lañ ko ñewal bindu ko bam jeex estat bi defi tank neen sax man doyuma ko la ma dugg saaru ma xam dana ko tari bala ma dugg ci saas ma lu ne ni barki shafafan yow xamoo galaaju bon galaaj bu ñuul baaxul nit ku ñuul bu la jekko roy la ñu ne ko xaalis jar na leen ko sun tuba ne na dem jano soxna ci da sikki sun na jibril ko sa borom ne keur amel khurash ngay fara nar bo ne da doon julli ci timis sun tuba sen jibril ne ko nar be la yalla wax demal la wax na sun tuba ci rafal wol ma nar bele bala dug ci yak ji xam nga mam cheikh rafal day fonkal bal ko na tendal xam nga lum doon 2 mètres 20 ñu pesse ko dakar ji mu ñaari bari go fukki lo cheikh rafa ko massa door ñu fam ben yak la won bu la massa door bu la dess xam na yak suuf xam na da xaraal cheikh rafal day fonkal yere ñu sol ak manam xam nga yere dongal la xayu karaw ko xajali ko ko bëj xom bi bi cheikh rafa dawe karnar bi ci timis bi ci jakk ji bi ne ko nar nar bi dafa ci la ilaha illallah cheikh ci musuma gis bu tolni cheikh ma dafa lew nar bi ni lire tan ko tepp ci kan señtu ba dem bakka tan ma yoni wor ngi fa bi ne la ilaha illallah musuma gis bu tolni señtu ba nako dalal sant talibi mako yoni ci yow ya ana quraish nar bi nako waaw señtu ba nako yalla ne yow la wara dalal gis nga keur nar wala ci le señtu ba fanan ci ndar dimanche fajar señtu ba julli altine bam julle fajar bo nopi bu neena señtu ba bam demé ndar ban téré la fa ñu kebindi bu ragal len ashiru ma la war ndar la ko señtu ba bindi moy téré bo do xadim ngeen di leemo fallu jey ashiru bo xeye jang ko andako ñap bisu do ci dem kasso mu ta nek amna ko xamna senegal gi li dekk xam ngeen aw turam amna télé amna radio kéro bi ko wa digi wo mbacke mbacke lay wo ne len ma ngi ni jang ashiru dem duma kenn nak waye amna télé amna radio senegal la def fofu la yam ashiru ma la ra la tariba adi dik wa dik ne ko demal ba ginaaw suba ko bore won kanu lay jebul ashiru qara kum tek
way lay deug la deug la ba ci ñu sant ba xey dibil ci xalar gi ba tollu ci way wi mu tebe khururul wara khara nasara bi kaydi wa san sunun khurur ndawal borom da ashiya na ngi ronako dañ ma yoni señtu ba ko togal mu to señtu ba tambali bi def kanen ko ko señtu ba ne man xaral baba ku yengu ci buntu bi mo na cheikh muhammadou cheikh mo na jall ci adaxul da nuyu señtu ba rek joy señtu ba ne ko fo bayiko mu ne ko lu ko la joge dawal na ñaari fan do na top señtu ba ne ku lu yoni mu ne ko mam cheikh ibrahima fati yekati len seen xo borom daru mu ci borom da ba bag borom ba xanam ci ro man da ma ne jepp ngeel baye señtu ba cheikh ba ko ci xam wax mu ne ko mam cheikh neena mam mor jaara yene la ko neena soxna faatu mo do ma mo won ci kër ga amna do señtu ba da xigi muñ ne ko doom jojé may bayam fudé jigen ñak ngeen def serigne dakaru gëma jëm ci lay faatu seen aduna la metti waye ba alakhira ma dimbali len doom ju su ngeen démé xor ko muy goor sant len yalla ci geej gi la jëm nan ko tuddi rasulallah da na dem ci jamm ñi bi ci wat ci jamm ñi liggel mo ci ma ndjarim sama kanam ma jité ko la yag ñu naala ma kaaba tuba sama ganaw xol man ngir wotal man magal ko ca magal ci tago bakkar ko ta faatu dem adana kan moy doom je yekep len seen loxo serigne bashirou mbakka sanga porhan ilmane sal fay serigne moussa bashir seigne touba neena gal gama yebbu aljana bo ligue mak dongi wa goore way daru min no jekke seigne bashirou koy kondir am li safinatu bi kulli janna min ngaratil minani yasal minna atani al markuba fi daru minam illa tusul tugu dal ko beug seigne bashirou neena samay sanga porhan ilmane sal min jey ci seigne bashirou mbakka ngena fa ko kaw na xoro han seigne bashirou bu ñewu ton jamono seigne touba ñu bis moko wax borom touba ne gal gama yebbu aljana daru minam lay jekke seigne bashirou koy kondir ma bëgg na yeen ñi ma war ko xamne ba nga dékké daru minam bo faato dékké daru minam gal googu señ bashirou ko dir lay señ touba bo la ci at mi nga bëgg señ touba dimbali sa bët bi du xam ci na xat ci barki señ bashirou bayyi señ muntaha bala ma jall ku ñu sama kaddu lamal ci wërsek da ci ben ñaar fu ko ne ma señ adama sama ñaar fu ki señ bashirou da wax xol ko addi borom daru minam ñaan na ci dara ñu señ bashirou ko te sama loxo bi ñaar fu am yalla bo ci amul xar bo faato yalla nga dékké daru minam ci barki señ muntaha barki ana wa daru minam seug bi yalla nga guddu fa yalla bu la fakk xel yalla nga dekk daru min ci bak seigne Moustapha Bachirou dama ne kuma jox ñaar am yalla bo ci amul xati bak seigne dokki sama wa daru min sama porokhal ilmani salum bay seigne Moustapha seigne dokki dama sama loxo hadi seigne Bachirou mbacke seigne Touba ne bu seigne Bachirou ñew tan dama duma ñibi dama sama loxo way dama sama loxo dama bëgg jall hadi seigne Bachirou kuma jox hadi seigne Bachirou ñaar fu la ne am yalla bo ci amul xal bala nga faatu yalla nga bu jaw ci bak seigne Moustapha mbacke ana wa daru min lima fi wax kum seigne soxol ba yene wu ma ñaar fu xajal gal fala sama loxo adiou seigne bashirou deur mi l'islam sa programme ko faray joxal ka jitu bu tafsir ñaar fu la wax tega sama loxo adiou seigne bashirou bakki borom daru minam bayumako yalla bindi la wax ku yalla bindi adiou seigne bashirou wax la tega sama loxo bismillah tega sama loxo bismillah sa ngi jégg na la ko mu ñaar ku jégg na la baax la tega sama loxo bismillah adiou cheikh mohammed al bashir tala sama de lolé sa nga programme ilmu man salum bay seigne mutaf seigne bakki faral bismillah tega sama loxo faram lolu wat faram ñaar ci yow wat dëng ñaar ci sëñ glaaw bu sëñ ci tégg na tégg sama loxo bismillah waaw tégg sama loxo jëne ci juroom ñatt ko taala sama loxo mënon nga jël wéccër bu yag la fa nga mako jox taala sama loxo xolal lolu ba xam mat nañ di tégg sama loxo bismillah jëne li nga ma jox ba li nga mamul daw ni ma jall xota bu sëñ bashiru ñew tan jamono sëñ tuba duñu bis dal gëna yu bu aljana ma yeen daar mi la dékké sëñ bashiru koy kondi tégg sama loxo baxna ko mu ñaar ko mu wéccër ci gënal baxna sëñ bi ci gënal dama bëgg jall tax ni jël ko sëñ bashiru joxal na ci juroom ñatt ko yow joxal juroom ñatt ko jogal lamp bi ñew taxawé ni jogal lamp bi ñew taxawé ni ko ñu juroom ñatt ko jox ala cheikh mo dal bashir wax na jël ci sëñ bashir ba sëñ dina ni sëñ bashir ñu ko dal du ko tax mo na atani yal marko ba ci daru minam inda ci ci ko ni daru minam dara ma sa nga ko xal ci ma sa ma ni ci sëñ ma ngi gar di ko jiraat daru minam fa le sëñ ci baye waji du ko ci gal ga jëm aljana ba gëm ngeen lolu legeen jibulu sëñ ci ba mom jamono ci Allah ñu na murid yi reey la mi ñoo tay leen am ko kam fo jaar da nga wax xam nga li bëgg reey war yow me magala tuba di bëgg reey ak juroomi soror yi juroomi soror leen naxare won cheikh sidou muhtar sama ñaar ci ñaar mo ngeen gëna dé ko naxar bi jay malin yeureum xolal juma jangi sun juma ni lay mel bokku ta jakk yi nga seen dakaru sa ndax ye kunk ye bi ndigum yi fanan tolni salam yi seen sagari jakk yi ak ci dama dama jaar ko tapé ñu karmana lu way man ci juma ji man leen dara xana nokku leen la man tuba la ko jëme man fonkol mu tolni juma nga diko yarwanal xam nga do yegg am dara yegg ha ñoo ñoo gore di lu way man ci juma ji xolal sun juma jangi xolal ko ni lay mel bu agge juroom ñaari soror yaangi bokku ta jakk yi nga seen sandax ye ku kuyeug ñu wëdu ci fanam ci gën xol ko doomé raaj nga yindi ñu ni bayu gal xol lu suñu waay ci ñepp ko le ay xamu ni juma ni le nak juroom ñaan soor ko ko ci ñepp ñu
Bye.